sama gars yi waa Grand Théâtre TV maa leen gërëm di leen sant ngeen fekk ma fii tey sunu atelier sama doomu ndey muy Modou Mbacke baax yaay couture waaw ngeen fekk ma fii di nuyu sama doomu ndey sama xarit sama lépp muy Dieye Sène mu Dieye ak Balla Gaye 2 grand champion Aziz Ndiaye Baye Ndiaye Massata Pam Mama sunu maire bu ñaawul bi monsieur le maire de la ville muy Aliou Sall ngaari guru Guédé ak Béy di Ba monsieur le maire père bi Béy di Sëy marché Ndiarème Limamou Laye ak Baye Fall bu mag bi kii nu mu tudd sama Baye Fall bu mag bi maa ngi nuyu Fouta Sow sama doomu ndey. waaw d'accord léegi ak Andaw sama Baye Fall bi. waaw d'accord léegi waaw xam naa débat wuli bi ngay daw. waaw moo tax ngay njëkkante kii. non damay nuyoo. waaw damay nuyoo c'est normal. d'accord liir lan moo tax yow bu tàngee doo entraîné da nga ñëw tëdd si kirim bi fii lu tax loolu. sa digganteeg yàlla sa rajo Bambel. li ma gis laa. yow ay Philippe kenn du moom laa ilaha illallah. xool ma Talla xool ma man maa ngi liggéey wala liggéeyu ma. non man fi ma la laaj maa ngi liggéey wala liggéeyu ma. non man li ma gis laa wax. lu tax bu tàngee fii laay nekk fii suma atelier la sama atelier doomu ndey Modou Mbacke fii laay nekk ku ma soxla fii nga may fekk chaque jour fii laay toog su ma jógee entraînement su ma dalloo pare fii laay ñëw toog bëggee naan ataaya happy fan si léeg-léeg fekk ma fi c'est normal. mais jàpp nga li Philippe def si yow nii daan na wuli. Philippe barki Serigne Salim Mbacke li may liggéey ba ma daree entraîné ba léegi musuma koo liggéey Philippe kenn du moom Guédiawaye la nekk ubbi fi salle bu mag marché Mame Diarra te gars yi dañ ko war a gestu nag monsieur le maire Pape Béy di Sëy nañ gestu Philippe monsieur le maire Aliou Sall nañ gestu Philippe ndax Philippe dafa nekk jàppale jeunesse su Guédiawaye bi. mais c'est état ku ci am combat mu lay jàppale. c'est état bi est-ce que daan na wuli. loolu sa waay yow gisagoo dara ngaa état man wutuma pour pata damay entraîné ba jeex. wuli pataawul dafa ceena de. bu ma waxi wuli waay sa waay yow xoolal yow lan la yow loo bëgg ko wuli wala wuli la yónni yow lan la yow c'est dommage arrête sa combat ak wuli. est-ce que yaa ngi si préparation. maa ngi ci préparé su newoon suba la pare naa barke Serigne Bamba su newoon suba la pare naa man maa la wax lii. mais est-ce que gisoon nga wuli moo la gën a taxaw. waaye yow sa waay bi liggéey si combat yàggul. mu daan ci pato doo man li may liggéey man maa ngi entraîné guddeeg bëccëg. ay Lac de Guiers 2 yàlla ko yàlla jàppale tamay ko ndam ñoo ngi ànd ak ñoom Lac de Guiers ñoom Balla Gaye di entraîné guddeeg bëccëg maa ngi entraîné su ma jógee foofu dem ci Philippe mooy def loo gym man yëkkatiwu ma weñ gym laay def ak yëg diin man du ma wuli dama am doole damay liggéey de. dégg nañ gars yi ne da ngaa waroon jaar si biir patu avant. waaw yow arrête waay man na wulli sax mooy morom moom nga xam lamb xaalis sama boole moom nga wax ay biir poto. biir poto xaalis moo ma boole wulli man xoolal ku ma yab tey nga ma yab ba ma defee accident bi waaye avant may def accident kenn yabu ma bàyyi sa yi ngay wax waaye nga am ay waxi. biir poto arrête waay bàyyi sa yooyu xoolal indil beneen débat nga am ay. mais lu tax biir poto bàyyi sa yooyu man xoolal sa waay man xoolal man lu ne def naa ko fi. man lu ne def naa ko ci. man toogu moom ba tay di ratatati man ba ma dalee ratatati yàgg na ndax dama koo liggéey dama koo jëf mais daanu dafay am. waaw mun ta ñàkk c'est normal. sport la daanoo ba toll big pato pourquoi. arrête man ku la damaa daanu ma toll big pato kan moo mujjee daan Xaadim Njaay te ba ma bëri ba may daan sama baaraam dafa damoon. man sa waay changer gam waay bàyyi sa yi ngay def bu ma tooñ waay bu ma yëngal bu ma merloo wala yow da nga yebal ci man bu ma merloo waay bu ma tàngaloo man li ma yëg sama yaram maa ko xam fi mu bu ma tàngaloo waay mais li ngay def nii kan non bu ma tàngaloo non da may merloo ndax am na yoo xam sama ko yaa da may tàngaloo da may merloo man li ma yëg sama yaram maa ko xam ngay Philippe kenn du moom li may liggéey maa ko xam yow xamoo ma yow da nga may gis waaye xamoo yow dama laajte ma waay yow xanaa kii nouveau journaliste la yow xanaa nouveau journaliste la doo ancien waaye dama laaj ma gars yi waaye rapport nga mën a doon waaye yow rapport nga mën a doon waaye d'accord léegi liru combat bi bëri na coow waaw yow saa su ne yaa ngi génn di affiché wu ak Balla Gaye ñu bës ci. non du question Balla Gaye suma rakk la man maay monument Guédiawaye. waaw ñun mbir yi nag Guédiawaye ñëpp samay rakk la. Balla Gaye Lac de Guiers Les 2 Elton Alioune Seye 2 Marley tout guy gi tout le lutteurs la Guédiawaye c'est derrière moi c'est Lirou. mais lan moo tax ñu wut fit ci ñoom. non sama petit frère samay rakk lan. waaw mais man maay symbole Guédiawaye. man maay symbole bi. loolu yàlla ko sunu papa ji yàlla ko yàlla xaare àjjana damay juum foofu laa waroon njëkkee Mor Faram sunu papa ji yàlla ko yàlla xaare àjjana paa bu baax bu am diine yàlla ko yàlla xaare àjjana Mor Faram foo ko fekk kuus gaan ci moom ci loxoom man de rafet naa ci njort na ma nga àjjana ndax paa bu baax la yàlla ko yàlla jàppale yàlla ko yàlla xaare àjjana. dafa am ku ñu waxtaanal benn sëriñ. mu ne wuli tëj naa ko foo xamante ni fu tudd ay waxam sa xel day dem. moo tax nga fàtte yëpp yow sëñ Samba Ndour sa Touba laa ilaha illallah kenn moom maa ngi koy ziar sëñ Cissé mu sëñ Babacar moo la ngeen maa ngi koy ziar bu gërëm sëñ Xaadim Kanji maa ngi koy ziar Gasama maa ngi leen di ziar
waaw sëñ Modou Faye ca jàmm gën. ak Papa Mbaye Dieng. maa ngi leen ziar sëñ Modou Faye ca jàmm gën sama sëriñ sama xarit. man xam nga man benn affaire moo am man sooy taxaw di wax man sëriñ yi ma jeune de ma rab bi dañ maa bëgg. te nañ ñaanal di ma bokk. attention dama lay xam dama lay wax loolu nga yaakaar li mu mën am na ñoo xam bëgg na ko tudd seen tur am na ñoo xam ne bëgg na ko tudd seen tur. mais est-ce que combat bi yéen woo ko. woo man dépasse na fu ma yenn combat man bis bu ne am naa ko takkusaan bu ne am naa ko man ku ma yab nee naa la bi ma defee accident pare nga ma yab maa la xamal lii. sama gars yàlla na leen yaara xaay àjjana. ku ci mel père Aline Seye père Gora Seck Cheikh Mbeng Cheikh Seye ak Mama Ba yàlla na leen yaara xaar àjjana ñoo bokkoon ci accident ba yàlla na leen yaara xaar àjjana ah sama ministre bu ñaawul ba Zidane jekk leel muy kan Thierno Lo maa ngi koy ziar su ma demee bay takk ngemb ci la bokk ndax ba ma defee accident moo ma jël en charge di ma faj maa ngi koy gërëm di ko ñaan li mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla defal Thierno Lo borom Daaru Musti. d'accord Balla Gaye heure buy bëri yàlla 2 secondes 3 secondes 3 minutes. waaw ñaata secondes. combat bii 2 secondes lay doon. 2 secondes 2 secondes laa la wax nii. ndax su at bi suuf la nee nañ runkum day ñëw damay ñëw dañuy daje kon combat bu du yàgg. combat boobu ku yeex doo am place. man maa la ko déggoo li wax 2 secondes laa la wax ku yeex doo am place. ni ko Balla Gaye di waxee doomu duuba la ci. laa ilaha illallah kenn du moom. 2 secondes da nga koy kaaw wala da nga koy yëkkati dóor. dama koy kaaw dama koy dóor mu daanu man maa la wax dama koy dóor mu daanu. fu nekk ma fay gis nga dóor yi wala dóor. man ak bi poto bokkuñu. bi poto policier la man ak yow man ak moom bokkuñu. man damaa yaroo ci kippaaru ay mbër juddoo ci mbër yaroo ci mbër màggee ci mbër di leen rootal ñuy entraîné ma leen di rootal ba nekk ay champion ma juddoo seen kippaar yaroo seen kippaar kon man kooku jaaxlu man lu ne gis naa ko nee naa la ku ma yeb tey nga ma yeb man lu ne gis naa ko dara jaaxlu ma waaye diaspora bi kenn du ñoom maa ngi leen di gërëm di leen sant. d'accord Pablo. maa ngi koy ziar di ko nuyu di ko ca Italie. ak ki sama waajo nu mu tudd Sirajo Diallo doomu nday Pablo. ak restaurant Mama Dior restaurant Mama Dior sama seex yi sama boy yi nekk foofu yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant ndax booy amatuñu jàmm guddeeg bëccëg doon may woo liiru foo toll ci entraînement yi. liiru foo toll xam nga yooyu dafa neex liiru. kon combat bi diis na si yow. non. loolu moom yëpp ndax wuli. man damaa am ay fans ñu may bëgg di ma bëggee. ay sama yaay ji ca Angleterre kenn du moom ay Adja Gass laa ilaha illallah ay Adja Gass kenn du moom sama yaay ji ca Angleterre. xam nga dafa lan moo gën a neex ci adduna bi. ngay toog ay nit di la woo di la bëggee. xam nga naan vraiment dañ laa bëgg vraiment xam nga yooyu dafa neex da lay tax a fas jom. da lay tax a fas jom waaye maa ngi dégg ñu booy daf takk ñaar loolu dëgg la. non xel ma dal. waaye moo yeey. na gaaw takk. na gaaw takk ku koy bëgg na nga ko bëgg léegi ndax xam naa suñu jëflantee ba pare. moo yeey takk léegi. moo yeey takk léegi ndax xam naa ne bis suñu jëflantee ba pare damay ragal sax jabar ja yàlla bu mu dem seet ba. dootul nekkati góor. waaw ndax xaw ma dina nekk góor xaw ma doon dama ne la suñu jëflantee man ak moom ba noppi. jabar ji soo ma dina dem ñaareel bi waxuma moom mun naa toog muñ. ndax moom muñ ba lépp fekk ko. da ngay wekki ba non dama koy jàll damay dindi bañ yi dootu mën a lekk yàpp. kon day lekk yaawu jàll kon. ah xam nga lu ñu tuddee après yaawu jàll. non déggoo li ma dama ne la bis bu nu bëree ba pare damay dindi bañ yëpp laay dindi su boobaa jabar dina dem ndax dootu mën a lekk yàpp te neen day lekk yàpp man ni may jox ay ginaar may lekk kumba saay jabaru jéey di ma jox ay ginaar may lekk di ma jox yàpp man damay toppatoo xool ma damay toppatoo. Wouly ñaari galon la yor. waaye ñaari galon man dinaa takk ñaar man du ma góor benn jabar dinaa takk ñaar ba ci ñett waaye dama koy bàyyi ba duma ko ba noppi doo ko takk xam nga moom dafa takk dafa jël avance dem takk ci man dama koy duma ba pare doo ko takk jabar. nga yàq ko lim de meeram. waaw nga xam fu muy defee lim de meer waaye du ko def lim de meer moom du ko def. d'accord suñu ministre de jeunesse bi nee na Tall maa ngi koy gërëm di ko sant Guédiawaye la dëkk. nee na Tall sama joueur ba Abdoulaye borom Qatar. maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ziar. waaw Youssou Ndoye basketteur bu mag bu borom NBA yi. laa ilaha illallah xam nga loolu lépp dafa neex. gars yi dañ lay woo. père ba mi muy wax père ba di sama papa di sama xarit papa Sow père ba sama rakk daa fa dem mu koy yónnee di ko jox xaaj naa ko joxal ma liiru man damaa bëgg liiru xam nga yooyu dafa neex père ba ku ci mel père ba kooku sport lay dund sport. léegi kii léegi dañ koy wóoy. non wóoyu ma de maa ngi pare sama combat maa ngi ci forme maa ngi liggéey maa ngi pare sama combat le 24 la su weeru dee maa ngi woo ñëpp jëy seen sama doomu ndey combat bi da koo jël en mai Baara Gueye kii oil Serigne bi daal moom.
sëñ Bira Mbacke ca France ak Papa Ndiaye ak Siradio Diallo Pablo ñooñu ñëpp samay waay xam nga tey combat bi Adja Gas kenn moom kooku mooy borom Angleterre gis nga ma xool la combat bi gars yi dañ ko jël au sérieux de man booy yee ma gën a bëgg de booy ñoo ma gën a bëgg combat bi ak sama grand ba ndeysaan grand Badara Ndiaye Suisse maa ngi koy gërëm di ko sant maa Modou Joxaane mooy téer bu mag bi nekk Sandaga d'accord doomu ndeyu Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye waaw dañoo seeti wulli kooku Paawu Diallo Cheikh Marema Louga fi tudd non may ma Cheikh Marema Louga moom ngay wax moom ma nga Espagne Cheikh Marema Louga waaw d'accord waaw léegi sànq ba léegi koo wax ne booy donc da ngay dëggal li wuli ne ab paa nga fi mu nekk nii xool ma su ma nekkee paa waaye alhamdulilah su ma nekkee paa bis moo jëflante moom dina xam ne paa moo jëflante wala xale moo jëf nee na léegi man màggatum jàllaa bis moo jëflante moom dina xam ne man màggatum jàllaa wala man damay liggéey d'accord barki Cheikh Ahmadou Bamba sunu àndoon entraînement mu bàyyi billahi wallahi taala su bëggee ñu ànd ñu bokk entraînement ba mu dul bàyyi lu ma la waxati waaye yow. ñu ko woowee mu ñëw de. na ñëw kooku daal sañ ñëw fii géej. dégg naa muy tudd fii ay sax dugg saa dañ toog fii si clinique. non fii clinique amu fi. Sarr Mansour. wul da ngay ñàkk waaw Sarr Mansour ndeysaan kooku mooy doomu ndey Pape Sylla Sarr Mansour nekk ca France. d'accord Sarr Mansour waaw. d'accord liiru ñu ngi lay Sarr Mansour sama doomu ndey la gis nga ma xamal la benn affaire. yow tey da ngaa ñëw pour tooñ ma wala qu'est-ce qu'il y a. non damaa ñëw nga dégg ngay wax ay waxi wulli man wulli yëngalu ma wulli tiitalu ma nee naa la xaay sama booleeg moom xaay sama booleeg wulli man du ma wulli dégg naa dafa takk jabar mooy takk ñaareel léegi na ko gaaw takk léegi balaa combat bee jàll. wulli nee na non déglu ma da lay duma daan la dem kon lim de meelam. waaw day wax lu ko neex su lim de meel boobu su ma dul du ko def ndax xam nga loolu def lim de meel. su ma ko jàppee man ma bàyyi ko. dina tal leen lim ne meel ndax ko amul bëñ nooy fóonantee ko amul ay bëñ nooy fóonantee ba ñëpp lay di dama koy màppal ci kaw ci suuf loolu loo ko amul nooy fóonantee man damay lekk yàpp di naan meew di naan meew man lekkuma pomme de terre de nee na pomme de terre laa man lekkuma pomme de terre su bëggee nag ma may ko frite ndax yàgg naa ñëw ñu koy may frite su ñëwee nag ñu may ko frite dégg naa da lay bëgg a porter plainte ndax wax yu ñaaw yoo koy wax yu ñaaw. non man wax yu ñaaw yaa ko wax man wax yu ñaaw man du ma dépassé nit non de waxuma ko dara man du ma dépassé nit. wax yu garaaw non dépp làmba ñu boole moom moo njëkkee wax yi non yooyu passé na làmba ñu boole su làmb jeexee inhibe moom nee na après làmb da lay porter plainte. waaye inhibe su làmb jeexee na ma waaw d'accord su làmb jeexee après am problème waaye ma xamal la benn affaire waa diaspora bi ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant aw ma seen fay tout aw ma seen fay Mama Sow suñu président maa ngi koy gërëm di ko sant Mbaraan Couture mooy Mama Sow ak maam Sine Gadiaga téer la ca marché Ndiarème sama waay la sama grand la wax dëgg yàlla ak Pape Sylla waaw ak sama doomu ndey Modou Mbacke baax yaay Couture moo nekk nii Modou Mbacke baax yaay Couture ñaata kaar moo lay topp si jour bi ma déggoo li ma la balaa kaar dañuy ànd ak wuli policiers yi man la àndal man policiers yi waaw policiers yi wuli la Ibrahima Gueye jaabal gendarmerie sama grand sama xarit sama nijaay sama lépp maa ngi koy gërëm waa police su Guédiawaye waa camp sapeur bi Malick Sy sapeur pompier yi nekk Malick Sy ak colonel kii waaye sama colonel bi waaye sama colonel xam na boppam ndax bëggul ma koy tudd nee naa yem foofu sama colonel bi gën tey maître Ndiaye Ba maître Ndiaye Ba ngay wax sama avocat man bi laa ilaaha illa soo ko néew waaye maître Ndiaye Ba waaye maître Ndiaye Ba kenn moom ak Pape Niass Pape Niass sama doomu ndey day dem voyage su ñëwee dama indil ay sañse rek may sañse Pape Niass kenn du Pape Niass ay Pape Niass borom golf waaw borom marque yu rëy ay Pape Niass kenn du moom ay sama avocat maître Ndiaye Ba d'accord maître Ndiaye Ba laa ilaha illallah ay maître Ndiaye Ba ay maître Ndiaye Ba waa Torino restaurant Mama Diop dañuy ñëw dafa ñëw ak Alam Ndaa ak Asmalik Alam Ndaa ak Asmalik ay doomu ndeyam ca Espagne waaw ñoom ñëpp maa leen gërëm di leen sant bàyyiwuma kenn sama fan si nekk ñu ma tudd comme ñëpp maa ngi jéggalu gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp waaw sa doomu ndey Balla Gaye lu mu defagum ci combat Balla Gaye li mu ciy def bëri na xaalis laa wax Balla Gaye li mu ciy def bëri na mi ngi may jox xaalis ñuy ànd di entraîner non Balla Gaye temps yi gis nañ ko ci Lac de Guiers gi la tal non ñooyee ñun ñëpp ko tal waaw ñun ñëpp a tal Lac de Guiers ndax dañoo am combat nu nga capital ndax booy bi dafa dugg fii duggati fii léegi nag dañoo bëgg mu arrêter je arrête siège bi mu teg Amadou Bari ak fii nu mu tudd bi restaurant bi diggante Amadou Bari bi Lac de Guiers dafay jël siège bi damm ko delloo ko Pikine essence tëli bu mag
loolu le 13 dara du yomb la. loolu nga gis loolay am. la dëgg yàlla ko yàlla may ndam lu sedd guy ñu. booy ñaa daf ñu sonal booy ñaa yaa seen personne sa doo. dafa ñeme géej voilà loolu dina dakk. bis bu ko la dëggeef jàppee ba bàyyi ko. dootul duggati géejaway dootul ñeme géejaway man maa la wax lii. d'accord waaw. ñu ngi lay sëñ Bira Mbacke waa Daaru Salaam la. sëñ Bira. borom Daaru Salaam ma nga ca France sëñ Bira kenn du sëñ Bira laa ilaha illallah maa ngi lay taalal samay loxo dina ñaan am nga loo ma wax. bilaay wulli am na problème. ak sëriñ yi nga xam dama leen dañuy bañ ku leen tudd. sëñ Xaadim Kanji ci Espagne. am na ñoo xam ne yow bataille psychologique ngay def. non moom xam na wulli xam na man xam naa. sëñ Cissé mu sëñ Babacar. sëñ Samba Ndour waaw. de jour bay muy bëree moom ba ca jour ba coow la bare nee naa sama kër la ngemboo wax naa ko journaliste yi sama biir kër la dugg fa lay ngemboo te dootu fa dugg. sama biir kër la duggoon di fa ngemboo te dootu fa dugg. sëñ Modou Faye sa jàmm gën maa ngi koy gërëm di ko sañ yooyu sëñ Modou Faye kenn du moom. d'accord am na ñoo xam dootu leen woo téléphone de maa mu dem fa wulli am na ñoo xam dootu leen woo carte téléphone déedéet. lu tax loolu. xam na ma xam doful. mais ba du combat bi si ay mission. non man damay liggéey damay entraîné da ngeen bokk. loolu ci la bokk. yow benn entraîneur nga fi tudd. waaw man kii dafay entraîné ji. kii dafay entraîné kii may yor bala de. ak Kanté bu ñaan Philippe mii ma lay wax nii moo may yor léeg-léeg chaque jour damay woo moom daf may woo su ma demul sax Philippe daf may woo entraînement. te dafa nekk Guédiawaye di jàppale jeunesse su Guédiawaye di jàppale mbëru Guédiawaye damaa bëgg maire yi ñu jàppale ko ñu gestu ko mi ngi marché Mame Diarra tout près yor salle bu mag ca kaw. damaa bëgg waa Guédiawaye autorité jàppale ko ndax li muy liggéey Guédiawaye dafa rëy vraiment te avancement Guédiawaye lay ci lay doxee. Philippe waaw. Lirou ñu ngi lay jaajëfal. mooy tam maa lay jaajëfal di leen gërëm nag Wouly nga ban message nga koy lancé. Wouly daal lu ma ko wax yaayee takk ñaareel. léegi lan moo tax diggante ñi tudd Wouly na nga xaw a dër. non docteur. man de sama seede xoosuwul tubaarkàlla macha allah. la ilaha illallah maa ngi sant yàlla baax sama seede xoosuwul de déedéet am na ñoo xam ne seen seede dafa xoosu. comme kan. ci seet ba Wouly seede bi dafa xoosu non loolu estime la rek. non ba estime da koy yokk nag seede bi dafa xoos waaye léegi da koy yokk pour dóorkat la booy boobu je connais très bien lui dóorkat la moo lay takk ñaareel léegi ndax xam naa su combat bi jàll dootul takk ñaareel te lim de meel bi si moo ko def ko léegi balaa combat ba ndax su combat bi jàllee dootoo lim de meel déedéet dootoo lim de meel man nag damay bàyyi ba combat bi jàll ma doo ko takk ñaareel. loolu takk ñaar kan nga takk. mi ngi fi tubaarkaal du ma ko wax. dañoo bari du ma ko wax ndax am na ñoo xam samay fans nan fans yi dañoo bari te fans dafa am leneen am xam nga li may wax xam nga léegi gars yi naan fans. ay fans yi man daal dinaa takk su ma paree su ma jógee ci Wouly dinaa takk ñaaral fans yi xam ngeen seen bopp. fans yi xam ngeen seen bopp. rek na ngeen ma ñaanal nag. Dieye koy takk. waaw non Dieye koy takk ak Modou Mbacké ñooy takk ñaaral fans la ba nga ñàkk Dieye moo koy takk ndax bu dee ko bëggoon takk léegi ma ne ko non baal bi ma bëre pare. waaw bala ngay tàgg sama dernière question. bu la Wouly daanee ndax di nga toogaat fii looy wax askan wi. waaye booy sax yow gàtt nga ma jàmm waaye nga am su la Wouly daane sa verre yi ngay noog lu ma la mën sax nga am su la bul ma ko waxati ah non bul ma wax loolu ah nga am su la Wouly daane waaye arrête non arrête bul ma wax su la Wouly daane ah man Wouly war na maa mën a daan man ci lamb Wouly su ma daane ma bàyyi bëre bu la daanee nga bàyyi su ma daane ma bàyyi bëre yaa ko wax maa ko wax pourquoi nga naan yow su la Wouly daane bul ma ko waxati ah léegi yow bu la Wouly daane non bul ma wax loolu su ma ko daane ma bàyyi bëre Wouly dafa maa war a mën a daan man kon ma bàyyi bëre nee naa la man ku ma yàpp tey nga ma yàpp mayel la déggoo li wax su ma daanee ma bàyyi bëre baax na man maa la wax loolu man waaw maa ngi gërëm ñëpp waa diaspora bi bàyyiwuma kenn Modou ndax tubaarikàlla ma sal li rek sant yàlla la man ku dégg bëccëg ñoom may woo maa ngi gërëm kii nu mu tudd groupe WhatsApp yi may dugal yi may bokk groupe yi nekk Europe ñoom kii nu mu tudd Mama Dior ñoom mami Youssou Ndoye basketteur bi moo da NDA kii nu mu tudd sama groupe yi WhatsApp yi ñoom Khalifa Ngiraan seen groupe boobu ak ñoom kii nu mu tudd Papa Ndiaye ak booy série Aram Cumbe bi nu mu tudd
séeri aram cumbe séeri arab rek. de waa séeri aram cumbe xam na boppam Matar séeri aram cumbe sama rakk sama xarit vraiment Matar gis naa bilison yi may yónnee fan yi maa lay gërëm di la sant séeri aram cumbe ak groupe seen groupe boobu waa aram sa jigéen at ñi nu tudd yéen booy yi groupe WhatsApp yi yëpp mënu ma leen tudd sama groupe yi nekk Europe tamit groupe WhatsApp yi nekk Europe ñëpp maa leen gërëm di leen sant mënu maa leen ñëpp nag na ngeen ma comprendre maa ngi gërëm Papa Ndiaye ak sëñ Bira Mbacké borom Daaru Salaam ba après combat bi rek waaw Papa Ndiaye ca France ak sëñ Bira Mbacké ca France maa ngi leen gërëm den sa ak Sall Ngaari sama doomu ndey buru gene Sall ca France maa ngi gërëm ñëpp bàyyuma kenn ak borom pétrole bi sa Aliou Sall monsieur le maire de la ville sa waay bàyyi li ngay wax waay naan borom pétrole bi bàyyi ma wax waxi pétrole waay sa waay man waxuma waxi pétrole man waxi Géejawaay laay wax borom pétrole la non man waxi Géejawaay laay wax ndax xam nga man Géejawaay moo ma ñor man avancement Géejawaay laa bëgg man avancement Géejawaay laa bëgg Aliou Sall bi mu nekkee maire Géejawaay xoolal Géejawaay léegi comme Paris fu la neex jaar ah ñun mosuñu am maire bu mel ni Aliou Sall kon nag suñu ko amee dañuy sant yàlla te jàppale ko te ñaanal ko mu am deuxième mandat Géejawaay mel ni États-Unis ndax Géejawaay mel ni Paris su toogaatee deuxième mandat Géejawaay day mel ni États-Unis maa ngi gërëm ñëpp bàyyiwuma kenn ah yow kii lébu mu mag bi Xaadim Mbay sëñ Xaadim Mbay sëtul ak daawur bi maa ngi koy gërëm di ko sant sëñ Xaadim Mbay sëtul ak daawur bi sama sëriñ la. kooku sëriñu wële la nag. waaw sëñ Xaadim Mbay mi ngi dëkk CFA gii. Pikine gii waaw sama xarit la. sama xarit la c'est mon ami. sëñ Xaadim Mbay c'est mon ami sama frère. oh c'est mon ami Cheikh Saw. Cheikh Saw moo téye mafia bi Géejawaay Cheikh Saw maa ngi lay gërëm di la sant mafia bi na gën a dëgër Cheikh Saw gis naa ni nga jàppee mafia bi fan yi gis naa ni ngay taxawoo gaay borom camion yi Cheikh Saw borom cité Jompo maa ngi lay gërëm di la sant borom notaire Cheikh maa ngi gërëm waa notaire ak waa Gunaas waa Géejawaay waa marché Ndiarème di gërëm ñëpp di sant ñëpp bàyyiwuma kenn mbëru Géejawaay yëpp yàlla na leen yàlla jàppale suturaal leen musal leen ci cat ak làmmiñ te yàlla suturaal ñu musal leen ci cat ak làmmiñ te la dëggee de yàlla may ko ndam lu seddu gi ak liiru jaan tamit yàlla may ko ndam lu seddu goy jërëjëf Géejawaay sa kanam ñette des sa ginnaaw rek Sénégal jëm kanam ma ne sama doomu ndey Moussa Fall tamit Moussa Fall bu saa kees maa ngi koy gërëm di ko sant Moussa kay bu ma dig doy na sëkkat barke Moussa Fall bu ma dig de digoon naa sama combat beeg Khadim Ndiaye oto la ma digoon wóor na yàlla wax soo daana ndey ma jox la oto waaye yàlla na yàlla xam doy na bu ma digal fi doy na sëkkat barke doy na moom kay dañ ma bàyyi nii rek ma dem waaw maa ngi gërëm ñëpp doy na sëkkat barke combat bi maa la ci woo nga jàpp ci baax a baax ah waaw doomu nday Jéy la ak Balla Gaye 2 Ablaye Jéy maa ngi lay woo sama combat bi dama bëgg nga jàpp ci Mame Boye Diao kenn du moom laa ilaha illallah ay Mame Boye Diao kenn du moom sama combat bi maa ngi lay woo combat bi képp kuy autorité maa ngi lay woo ñëw leen jàppale ma sama combat bi soxla Ablaye Jéy borom keeskaay ñëw jàpp doomu nday Jéy Sène ak Balla Gaye 2 maa ngi ñëw leen jàppale ma sama combat bi soxla naa ko lool